Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok juliti mbok talibey ku ci nek ñing koy nuyu ci turam ak ci santam di len dole ndokel ci wéru tedd wi ñu nek di wéru koor di ñaan suñu borom mu defal ñu ci ak ñeegal defalel ñu ci tamit sans de tudare ni tay ji nak ñi ngi ci seen chaîne fulku.net mu chaîne bi nga xamne moy tassare njangalem serigne saliou touré ci diiné l'islam ak tamit ci yoonu mouride ñu dalalon tay jang kat bu mak ci senegal ñepp xam ko muy serigne mustapha sek ngir mom donatul ku ñuy présenter fi ci thiès ñu wara am ak mom jotay waxtaan wo xamni dafa am bis bu mag bu tedd bu am fi ci thiès di juroom ñeent fanu wéru koor bis bobu nga xamni ci le serigne salifou touré ñew thiès ci ndigalal cheikh abdul ahad mbacke ngir liggéeyal fi serigne touba té moy agalé talibé ci yalla serigne mustapha sek nak don ko xamni mo don taxaw guddi gogou moko dan jang ba beut seut ñu dalal ko ci nga xamni jamono ju yag dañ ko don def ngir am ci ak mom ay waxtaan mu leralal ñu evolution wu bes bobu non nga xamni ku xam tay xamni serigne saliou touré amna ci 40 ans ñeen fukki at def nako fi kon mom jek na te yel na ci ko xamni meun nañu waxtaanal ci bes bobu danañu waxit ci histoireu thiès ni mu mel ci yoonu mouride ba tay mo aksi fi seigne mustapha bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim barka bron toi ya zahra rabbin karimin fi kajadalana بليلة الخضر سات الفرل والرغد يا سهر رب كريم فيك جادلنا بليلة الخضر سات الفرل والرغد إني عيبك وبسات سات لبن من مالكي فيك أسعادا بلا عود sa taubatin fika aidan madiyan abadan bisigre wa sure wal qur'an lil adi ilay khatut fi zabanan rajabin musharlidan fika fasad li bi tarki dadi ilay khatut fi zabanan rajabin musharlidan fika fasad li bi tarki dadi adi serigne touba serigne bi ñu ngi sant bu baax ci cadeau yam solo yi nga xamni wax nga nuko laaj ñuko ci jëmu ju sel ju tedd ji di serigne salihou touré ñu ngi ñaan yalla mu yagg fi lool te gëna wër ñu koy ñaan suñu borom diko ñaan sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam diko ñaan serigne touba diko ñaan ci barké wéru koor wi tedd wi ni ngi ko waxe nak ci bis bi nga xamni moy juroom ñenti fan ci wéru koor mu ñewon fi 1980 buma joomul waye mu ñew fi juroom ñenti fan ci wéru koor bis bobu ñukoy magal ci njelbeen nak sama njelbeenu tambuli jang xasida yalla bolé won mak daayira bi ko don taxaw muy seigne ablaye gadjaga ñom lu mat ay at fanane nako jamono 1993 94 ba 95 fana ba lu jop de 2000 mako don taxaw liko fanane xamna ginaaw bi nak buñ ko yëkëti waté ni muy lo xamni waccés gep war nañ ko bayyi xel mbolem ko yewo ties rek war nga genn ngir bis bobu ndax seigne salih touré kat tawfiq suñu borom la jum ñu indil nima koy waxe rek amana ñu bari jébul won ci mom muy seen wasila waye ku yewo ties rek amna fum la fété amna lo nampé ci mom lo xamni fo dem di nga xamni yow ties nga bayiko mo xam ci lo yëngu nak waye bu fo dem bu féké am nga dara ci ndibal suñu borom di nga xamni yow ties nga bayiko wala bo ne ties la bayiko den xamni yeen no maana ni nga wara mel ndax num nu tagate ñun wa ties
yarnu ci serigne bi ah nga xamni passé bi mi nek lepp mom la ndaw ñi niñu bëgg serigne touba japp khasside yi ah di liggéey serigne touba ci khasside yi lepp ginaaw yalla ci mom la jaaré njabotam gi ñew fedli bis bi yok ko ba num wara mel mu melni ndax yépp ci ak yok la bok ndax mbir nga xol ña nga xamni ño doon ñoko soson nga di ci waxtaan ak ñom lolou ci ak yaata la bok diko jaare seigne sal mbene mi nga xamni mo am xalaat bu rafet bobu ba ci seigne cheikh mi nga xamni mo na ci bop bi mu ne ñu ko ñaan mu yag fi lolou teer ak njabot gi yépp ndoxo deug yalla ñew ñepp suñuy woleral di suñuy soppé di suñuy sëriñ ndax ñun képp ku bok ci sëriñ bi rek buñ la gisé niñ jappé sëriñ bi lan lay jappé ndax sëriñ bi yar leen fam leen wara yaré té jangal leen té lepp luñ wara xam xam nañ ko niñu taxaway bi ñom amna ñu doon taxawé rek du démé ni waye leen ku gis rek nga xam lepp yokuna kon ñom yalla leen yalla fay té yagal leen fi di ziaré suñu wajur wi nga xam ni momit wolereu serigne bi lañu fekk fi ci kërëm defi jotaay bi nga xamni nit bo wolante mom ba tuddé ko dom koku ko le regal dara desatu ci ndax dom mom fum xiss turando mom fum xiss am rek lay mel dara desatu fa serigne sall turé nek sunu tante ci mom amna fumu tambalé way am fumu yam ndax mi soga tambali jang man ak serigne morma samba bobu dekk bi defena ci tout tank bu jang ñun rek ño fi nek ñun ñaar tambali waye mu dinu tété bi ci gamu gi femay gamo ci ndigeelam la fa deme bo ba legui ni ndigeel mom fa baye fa lay gamo 1992 ba legui ndigeelam mom fa yobone te ba legui mom fa baye baren ji fa la gamo du ba kerek fi ak may ne ci khasside yet ndax fa suma ko yene genn mari ko man di yekati fa la koy defe inshallah te lolep ci ndigeelam lañ ko defe won ndax mo manon demal fofu ca bangaaj jox ma ndigeel jox señ mor mu ñew fi ci jakka ji te lolep nak ak mbaxam ak bëgguno dimbali mo taxone mo tete ñu nonu jabotam gi fi nekkon muy daaira yi daaira miftahul muna daaira nasrul milalay daaira jawatu yoy yep moy ci lañu jaar di yekati khasside yi bis bu nek talata ak alarba ak dimas ak bis yep ñu dem daaira jabot gi ñu tete di ñu jangalo wad yaal kon mu ñu leena fay ak diwanu ashabul janna bi fi nekkon moy nga xamni wax de yalla ay kurel yu am doore la won kon lo lepp taxawate lepp taxaway seigne sall touré la ko ñu ko ñaanam mu yag fi lo teer ak magi talib bi ko andul baye mourid jum ñom ak mbolam ñi ko jité won ñep ñu ngi leen ziar bax ñomit dina ngeen jëf suñu xol sedna lool o di yalla li reene ci ñun lool bis bi ñu koy wajal te ci soñu nepp nak ties gep war na yo genn ngir delo ñuko serigne sallu touré tay ji bu do nak lu xamni day mengu do lu mengo ku talib ñun ñep dañu wara genn tak ay drapeau ngir sagal serigne sallu touré ndax defal na ties lu raw loolu kon nak ñu bayiko xel waaw jangat ma ci gis moy sante yalla rek ndax yoni mom moy yok te seigne salim mbake mu baxma dafa tagal ndaw ñi ba nga xamni lepp lu nga xamni ñew na rek tanki kanam lañ cey doxé waye amatu tanki ginaaw rawati na jabotu seigne salim touré gi ndax ko gis ful ko bi ni mi doxé rek nga xamni lepp yok na te lepp non la mel ndax bes bi daaw jik ko gis na melon dawle fi dox muy mbass mi yalla nako fi yalla jele waye teewul ci becc gënañ ko def ci bir kër ga wax deug yalla kon nu baye xel xamne mom day yok rek waye do tuddel du ginaaw ci kanam rek inshallah ndax ñi ko taxawé maté nañ ko sëkk té seen wajur yu jaral na leen lu ne ci aduna té ñun dong yi ñiko andalé jaral nañ lu ne kon day yok rek waye du wañiku té mbirum seigne touba mo mel nonu rawati nak ko xamni seigne touba la tanal bopam mom day gandi di soxatu rek di gandi nat samp serigne touba mom njeumatu serigne touba mom day gandi nat di gandi meñi lepp ñepp di ci mëna xewlu non rek la démé kon ci kanam rek lay jëm inshallah ku dekkul ci sa ku dekkul senegal den ci xaj ci katun yalla suñu borom jere ngeen jëf jere jëf mbokki ni mako waxé won rek ku fekke demb mo mëna sédé tay Serigne Moustapha Seck don ko xamne duñ ko présenter ci adina ak ci Sénégal ci ko xamne yagna toyal xolu talibé ci ligéyal Serigne Touba ci jang xassayitu Serigne Touba yi motax ñing koy sante sante go xamne amul fumu yam ne yagna bigal xolu talibé
di len toyal sen xol ci liguel serigne touba bes bobu nak moy djuroom ñent fan ci wéru koor tombek le jeudi 22 avril ci wéru tubab ñu ngi ci wo mbokk talibé yépp di ci wo mouride yépp ndax talibé yépp ñoo juk di sante serigne saliou touré cianti gi nak ni la dañ né dañuy sante serigne saliou touré di sante serigne touba sante gi ñuy sante serigne touba moy indi gi ñu indil serigne saliou touré waye cianti gi ñi cianti serigne saliou touré moy wan gi ñu wan serigne touba genn la go xamanteni nak ties gep ñoo massé diko def ñi ngi ci wo mbokk talibé yépp luy fanan la jëm bo beut sek di sante yalla ak jaamu sunu borom ak tag yoonte bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci sen chaîne fulku.net jerejeuf.